mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bëggoon na rek ñëw ci kaddu yu néew ginnaaw bi ñi ma jiitu daanaka wax nañ la ci ëpp solo waaye xëy na dañuy fàttali konte rek balaa may ñëw ci procès wu suba bi ak li nga xam ne mooy tey état d'esprit bu président Ousmane Sonko ak yóbbante bi mu am ci ñun bëggoon naa sof tuuti rek samay kàddu ci liñ fi wax ci wàllum scandale yeeg yu ni mel waaye damay commencé ci scandale bi nga xam ne dañ koy yee mu retourné contre ñoom mooy bi waral soxna Maymouna def musoram bu jekk bi maanaam gis ngeen ab député bàyyeekoo Touba c'est extrêmement important dem ba assemblée ci perchoir bi ñëpp xam ne foofu député yi nag moom ay buur lañ ils sont protégés mu sañ faa yëkkati kaddu yoo xam ni ku am dégg-dégg xam ne bunt bu mu doon ubbi la am ñu ko doon yeggali te ña ko doon yeggali tuumaaluñu président Ousmane Sonko Touba lañ tuumaal loolu mooy dëgg xam ngeen lu tax parce que dafa wax ni moom am nay firnde ne président Ousmane Sonko am na ay koppar yu jugee Qatar ñëw ci moom am ku ni woote na téléphone vérifié sax ba xam montant bi ñaata la laataa loolu am na keneen ku ko jiitu ndax ñoom ñaare yam mais fu ñu génnee rek xel day dal mooy ñaar ñoo xam ne fu ñu génnee rek bu la neexee mayal sabar xam ne am nga ndam ci li ngay xeex donc bi loolu amee kii nga xam ne nag moo dugal Touba mooy journaliste bi toog nii woote na vérifié na ne 20 millions de dollars la maanaam lu jege 12 milliards teg ci ne Canard enchaîné mi ko wax man dama jàpp ne France ñooy xeex Sénégal di xeex Touba jaarale ko ci loolu lu tax ndax bu ñu demee ba naan islam local parce que nag pays àdduna bi dañu ñee ci Sénégal ni ñu ko mooñee ñu ko mag ñu baax ñi liggéeyee ba nga xam ne xeetu l'islam bi fi am ak tolérance bi ak dëkkandoo bu rafet bi ñu am ak ñëpp ku fu nekk jaar nañ fa ngir bëtt suñuy frontière ngir jéem ñoo jaxase ngir jéem a tas réew mi munul sotti ñu ñi jéem a maintenant diviser di attaqué parce que ñëpp ñoom xam nañu ne Touba duñu ko gagné duñu ko mësa gagné ba tax na teg ci tamit modèle mourid dafa wone ne mën nañu affranchir ci maanaam ñooñu nga xam ne ñooy fi nekk di buur di bumi mel ni suñu ay mel ni ñoo moom réew mi mii waa France ndax économie sociale et solidaire Touba modèle la ci bu ñu walbatikoo ne dañoo jox xaalis waa Touba ñoom ñoo ko wax ba tey du samay wax maanaam kii di député boobu Sant Diop Matar Diop mu gàtt mi lañ koy wooyee xaw ma ak kooku ñuy wax Cheikh Yérim Seck ak ma jàmbal ñoom ñoo ko wax ni koppar yi li Canard enchaîné wax mooy dafa dañ ko dugal ci ñooñ Touba ngir ñu jàppale président Ousmane Sonko donc maanaam ñoom nangu nañ ne koppar yi ñëwul ci président Ousmane Sonko waaye ña ngay tuumaal ne koppar yooyu waa Touba lañ ko yaakaar naa ne mbejum kanam borom a koy fajal boppam te xam naa ne waa Touba danañ te def lañ te war a def loolu c' était important ñu préciser ko waaye ba ñu jógee sa caaxaan yooyee balaa ñu cay pare sax mbir xew ñaari mbir bi ci njëkk mooy le candidat de la continuité ngeen koy wax loolu rafet na c' est le candidat de la servitude volontaire ndax kii li ñu doon jooy ci Macky Sall ak nguuram lu ko raw lañu yéene te dafa commencé nag te dara xewagul ndax man Macky Sall nekk na fi 12 ans waaye wax dëgg yàlla déggaguma ko ci voyage boo xam ne ànd naag autant de personnes luyeel leen ci hôtel de luxe ñi bambula ci xaalisu Sénégal au moment où ñu ni tension de trésorerie dafa am ci réew mi maanaam
mbir mi dafa séré copar amul nga boup say ministre say djégañalé ñilay jappalé dem djël ci hôtel yi gëna luxe nek fa dama bëgg journaliste yi aussi ñu def ay recherche amna ay chaîne yo xamné def nañ ci ay recherche mais c'est bon yombuna nga dem tapé ñu né la hôtel bi mu ngi tuddu prince de galles nga xol fofu nuité ñaata la ainsi de suite nga def sa calcul tu verras que des milliers d'euros ont été dépensés ci xalisu sénégal parce que bañi dem dañ doon mbubone liguey gouvernement la dedet meeting ngeen fa gis ak saraxé sénégal manam ay contrat yow follow go sax di dem di djeblu ji di woné né mom moy candidat au France mom mo meuna assurer France ay intérêt mais bobu la France djum ndax boy far sax da ngay far ci cheval gagnant manam ci ki gagné ko xamné ñi and ak mom sax xamné né du gagné lolu nak limi findel moy sénégalais yi buñu bañé dund lu pire li ñek di dund diko joy nañu fexé ba Amadou mom bu mu jégg sax bu mu jël sax 3e ça c'est parce que mom moy meilleure réponse à la France bi nga xamné dafa bëgg wëy di ñu noor té xamna né mënul nek té xamna né ala kulli hal 2024 mënul fexé ba imposer ñu ki ñi jité motax may ñaan suñu député yi ñu def question orale wala demander commission d'enquête ci voyage Amadou Ba bi ak Khalis bi fan la jaar ak nakala fan la ko jëlé ak lan la ci doon def c'est très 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 important ci mbirum Bamboula bobu nga xamné mom la nekké won ci France ah leneen li ci top moy li maître Moussa Diop wax yakar na ñepp wax nañ ci bamu ko waxé nak néna xamna né jama mom ak ni mu xéré gaay dañuy daldi faté 20 millions de dollars ci sasi wayé li ci ëpp solo moy askan wi lott nañ tokki nañ tayi nañu ci scandale yu tégaloo yi ndax dégg nañu né procureur autosaisiruna dégg nañu ay plainte yu ñu annoncé damay bañ nak mu nek une affaire dans l'affaire ñu leumbal affaire yi mu melni cassette bu lej ndax su ngeen fateliko sa yu ñu bëgge mour scandale dañu ubbi instruction wala dañ nan procureur autosaisiruna ana 6000 milliards pétrotimi ba procureur genné def déclaration ba nan ku bëgg déclarer nañu déclarer fan la mujjé ana 1000 milliards covid yi ana 94 milliards mamour yi ana product 29 milliards fu mu mujj man nga koy lister fi ba ngone do paré té chaque fois buñ né le procureur autosaisiruna wala ubbi na ci instruction rek moy mbir mom nax sayen motax ma japp né ah sénégalais yi nak ñom ñoo mëna fajal sen bop sen bir ndax nénañu mbéjum kanam borom makoy fajal bopam su lolou wesso nak ah ñu wax ni li nga xamne moy Ali Kallaj gi manam li xew suba c'est extrêmement important parce que xam ngeen ne bañu téré président Ousmane Sonko ne dañ koy rendi ba légui paka buñu tek dafa bañ suba nak benen étape la donte du mujjeunteluk étape moy ci tribunal comme niko soxna may muna waxe suba dañ fay atté wat président Ousmane Sonko la gaay na commencé ñu miss lolu wayé li am solo moy lepp lu ñu def ñom dañ ko programmé won ay wéri wér ndax li xew suba tribunal juillet lañ ko programmé won mais ci senu tuné dañu yaakaaron né ñun buñuy déposer en tout cas recours tribunal grande instance bu Dakar lañu dem ñu dem Ziguinchor mbir ma ciol amna sax yuñ ci wax waye amul solo li ëpp solo moy bobu dañoo moy comme ni mo koy faral di waxé
Légui nak Cour suprême ginaaw bi mu xamé ni ci li nga xamné ñepp gis nañ ko juge Sabassé Faye dafa décider ci aqulla taala té lool rek lañu ñaan ñun laaju ñu ko ñu faral ndax xam nañ né fuñu wax yoon ñu am fa dëgg Cour suprême ngir bañ ñi mer ñi mi frit mi raisin xam nuñ koy waxé ñi mer ñi ki mu xaj yefi dani kassé na wayé kassawul totalement day renvoyé mais lool yépp man dama ci laxassalé sax mbirum suñu borom dina ci ñëw mais li am solo moy xamoon nañ né bobu dañu waron am dëgg té mënon nako joxé mbir ma yam fa mais dañu bëgg jëk ñun diñu tardel biñu joggé ci loolu ñu né le 12 lañ koy def manam dinañ atté président Ousmane Sonko suba ci li nga xamné moy mbirum candidatureum avec li ñi woyé condamnation par contumace ki ken xamul dama bëgg wax ni ak luñ fa man di décider suba c'est-à-dire que même buñu décider woné duñu jox deug mbir mi jéxul dé ndax cassation lay mujjé wat té cette fois-ci toutes les chambres réunies avec tous les magistrats am nañ yaakar né yoon dina fa dox motax may wax né président Ousmane Sonko tay la gëna nek électeur tay la gëna éligible tay la gëna nek candidat suba la gëna le wara gëna nek président da koy nek inshallah té fofu lay danalé ginnaw li ñu def yépp ay ané parce que ñi ñeneen ñi ñëpp dañoo téla débrasser ak ñom mais président Ousmane Sonko mënu ñu débrasser ak mom nonu ndax askan wi ñoko jox sen bop mu nek ndeuguer layam waye tamit dafa andak yalla suñu borom ba taxna su ngeen setlo le 12 octobre lañu juge bi joxone deug suba le 12 décembre manam le 12 mais histoire président Ousmane Sonko suñ ko waxé ci yonenté yi amna ko ci xali di dem yonenté yalla youssoufa 12e sourate 111 aya japp len bax limay wax wayé ci verset 12e bi mu ngi ci manam ci teunk ci verset 12e bi mbekté ak karangé la ci wax motax ñom ñu wara gëm yalla nangu dogal ta xamné président Ousmane Sonko lu koy téré nek ci candidat ci mim rew yalla sakku ko li am solo nak moy mom ca famu ne néna tay lay gëna résilient tay lay gëna résister tay la gëna gëm né day nek candidat tay la gëna gëm né askan wi dinañ ko wolu denk ko à partir de 2024 lolu dembu wax nañu ko tek ci né xam na né projet bi moy li ëpp solo waye du mom té projet bi du lenn lu dul Sénégal gu gën Sénégal gu ñong ci Afrique gu mom bopam ba taxna du melni mukk comme ñeneen ñi man rek la sudul man du doon keneen motax 111 bi nekk di tukkal seen aduna lolu nak limi firndel moy askan wi dañu wara genn ci élection présidentielle c'est la rencontre d'un peuple d'un candidat ou d'un homme avec son peuple dedet lolou ay nakhla yu ñu déggol indi lone après 4e république bi 1946 1958 nga xamné régime parlementaire la won mom bi mu ñëwé bëgg dem ci régime présidentiel dafa wax régime parlementaire amélioré 5e république ci la ñëw jox bopam ay pouvoir yu mat sekk ba paré done campagne c'est le rendez-vous d'un homme avec son peuple désormais askan wi dañu wara fassé lolu ci suñu tarix ta xamni élection présidentielle c'est l'adoption d'un projet par un peuple motax projet bobu ñi porter mi projet pastef di projet lacos wala coalition sonko président mënuñu fexé mënuñu musaka wané
ba 2024 du triompher ak fuñ ko mën di jaaré nak té ñun loolu moy li ñu ëppal sol ndax président Ousmane Sonko day nek président 2024 inshallah rabbi ci ni mba ci ni té loolu nak moy li nga xamné mom lañ bëggona wax askan wi ñu xamni tay le gëna nek ci jeu bi tay lañu gëna wajal suñu bop té ci fan yu néw di ngeen gis projet bi commencé genn ngeen xamni programme ak profession de foi du ben pé bi rek mo lañ bolé ndax nak dañu liggéey bu baaxa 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 baax ci li doxal Sénégal ci likoy défar dañu wax né fi lañu bëgg jëm pour ñi dem fa fi lañuy jaar li ak li lañuy dajalé waye pour ñu financer lolu copar yi fi ak fi lañ koy jëlé ku fi ñew indi programme laal jën ko lool ndax dem ñu bindal la yom na yakarna PSE mu ngi fi waye nokoy défé ak foy jëlé lañ koy défé té do leb ba gap lool moy li am solo donc mbokk yi lool lañ néwon dinañ leen ko indil ci gattal di wax né aussi wax dëgg yalla mu ngi jaajeufal mbollem sénégalais yi waye mbollem patriote yi ndax nak ñi koy séti ñu ngi koy wax ah li nga xamantene ni mom lañu gis ci biti ci engouement bi ñepp nak engagé wu ci jital ci nak wa lacos ñepp woné né ah projet bi mo tim ñepp mo tim suñu jëm té xam nañu né président Ousmane Sonko su baak ngone goudé beccëk ci projet bi lay dox té du mësa def lo xamné day fakatal waxuma sax gantal projet waye da koy fakatal motax relation confiance bobu am entre ñun ak mom yalla dogal na relation bobu mo am entre mom ak askan wi am entre askan wi ak ñun ndax askan wi kuñu xol ci ñun présence on ko lañu gis te lolou dafa nek lu am solo motax mi jaajeufal askan wi di wax ni na ñi ñi dem jeli sen carte yi lolou tamit wax nañu ko parce que carte ya nek fofa di nelaw dañu bari té buñu bëggé élection yi diex dès le premier tour na ñepp daw dem jëri seeni carte das fananal fassiyé na woté ji benen bi nga xamantene ni aussi wax nako moy nañu vigilant ndax dat blessé lañ amal affaire dé xam nga li gëna metti moy nga gis sa défaite té demako ak tiacc rek nga mëna wajal té liñu mëna mussel ci tiacc moy fexé ba fañi wagné xob ya ñu am fa ben wala ñaari nit 15000 25 ou plus bureau de vote yépp ñu am fa des représentants et des remplaçants de ces représentants nga xamné suñu bëggé def ni rek ñu la hé tégal day lèr nañ buñu ko défé premier tour bi da fay lèr nañ ndax askan wi paré na donc vigilance bobu 10h ci waaw 10h amna ñu ne sax bla ñi ndek mais li am solo moy nañu fexé ba voter massivement mais sécuriser le vote buñu voter rek dem nañ ko sécuriser ba mu lèr taxaw fofu ku fa bëgg indi transfert wala dara ñen nako du ci dal lolu c'est extrêmement important pour ñi def ko ndax nak 2024 c'est un tournant décisif té bës buñu rëccé li dem ci gaali gis ngeen ko su boba luko raw di ngeen ko gis parce que nak Sénégal gi ki nga xamné togo gut commencé ñoo jaay buñu bayé ba mu tok mom yaakar na ni musiba du ko ëpp donc mbokk yi lolu lañ néwon dinañ ko partager ak yeen di leen sante bu baaxa baax di leen gëreum di wax ne rek ñu gëna farlu ci fiñu jëm waye tamit ñu fexé rek insha Allah rabbi ba 2024 ñu jëla suñu réew ci jamm ak ci salam yeur ngeen jëf.